salaamaaleykum mbokk internet Bass Thiam bu Louga tey ñoo ngi Touba Darou Salam di tool yoo xam ne Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou moo ko sañ si atum 1986 mu fi woote liggéey nag te jëruñ jëri Serigne Abdou Lahad Mbacké mu Serigne Modou mu Serigne Abdou Khadar te Abdou Lahad moom ànd ko ak ay jëruñ moom it mën naa tudd Serigne Moustapha Diakhaté ku la xàmmee na ko si liggéey bi waaye Serigne Ibrahima Dramé jóge ba diwaanu Louga waaye Serigne Cheikh Modou Fall jóge ba diwaanu Oumoul Khoura ak tund woowu yëpp di diwaanu Touba Serigne Assirou Wade jóge ba Kaolack ak mboolem jëriñ yi nga xam ne ñoo teew si tund yëpp kenn mënu leen lim ndax boo ñëwee fii Touba Darou Salam am na ay tool yoo xam ne gaa jagleel ñooñu waaye boo demee Daaru Tanzir si beneen daara ji sa wet ga am na ñeneen waa Mbour ak waa Thiès tamit ñoom ñoo ngi fa muy liggéey bi am solo boo xam ne Serigne Cheikh da koy def comme ni ma koy waxee ñëw fii Touba Darou Salam góob dugub ji bàyyi ko fi dongo yi di ko dundee loolu nag moo waral mbooloo mi si ngeen image yi ñëw nañu àjjuma fi lañ fanaan waaye bañ xëyee samedi gi lañ dem dagg dugub ja suba ak ngoon tey la dimanche fi may waxee nii 9h30 may doog a jot waaye ñoo ngi dajale dugub yi di ko indi si jaag bi ngir dajale ko suñ jugee si tool bi dañ ne si beneen tool ndax fii ñeent tool moo fi nekkoon tool bi gis ngeen ni dajale dugub ji noonu kon di ngeen topp image yi li ko dalee samedi ba dimanche ba yeewee beeg yëpp rek incha allah ñu am seen YouTube Bass Thiam bu Louga tey nag dama ànd ak sama xarit sama soppe Cheikh Bass Diaw di doomu sëñ Abdou Lahad Diaw rek bu Touba tey moom a nekk si caméra bi. bismillahi rahmaani rahim bismillah iksinil ak daara yàllaaw salfi baqa abi li fika yàllaaw bismillah iksinil ak daara yàllaaw salfi baqa abi li fika yàllaaw yaa man lawal amru yaa من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوسي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أثاري ملاسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وقلب مثال يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي منك يا الله أنت سلام يا رسول الله سلم تكن لي من ويا بنفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جنة بدر ما كدار. soxna si nekk ci tool yi naaj bi tàng bi ban yëgee nga am loola jaral loolu. waaw. lan moo la jaral nga ne si naaj bi góob dugub ji. sëñ Tuubaa rek. ñu lay ziar lan moo la jaral nga ñëw si naaj bi tàng bi di góob dugub ji.
ban yëg-yëg ngay am ban yëg-yëg nga am yëg naa sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax looy soññ sa moroom yi bëgg a ñëw ñëwagul bu kenn des beneen yoon bu kenn des parce que man gis naa sama bopp yëg-yëg yokkute mu wóor a wóor a wóor a wóor jërëjëf barke Seexul Xadiim jërëjëf Baye mën nañoo ban yëg-yëg ngay am si liggéey bi waaw sant Sëñ Tuubaa rek waaw di ko bëggee saa su ne waaw waaw nii la rek jàpp tey ba rek jaajëf lañ tàmbalee ca kaw du wàcc maanaam taw bu ci nekk jox nañ jëwriñ ñi ay takkuwaay nañ dem foofu jël fa ay takkuwaay ñu dugg ci waar wi boo leen demee ci jaab yi ay takkuwaay yi ngi ci jàpp ku sopp nag am na ay takkuwaay yu nekk ci jàpp bi ñu joxaat la waaye boo ko tekk bu kenn tekk dugub bi ngeen ko sopp noonu warul góor mu kulaasi kibrim bila kulaasin yaa mutakabbirul talkul ya Allah ya خالق لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله يا بارع الخلق خذ لنا فدونا سن وخن لي الأجر للجماعة يا الله أنت المصور قل للنبي بسارا وصورا ليادو المكر يا الله خبرت لي كل سن بن خط أتيت به لسأت بسكريا يا خضار يا الله خبرت لي رديئة دعي بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله وابتلي منك سهلا فاق مسألتي فلا كسكريا يا وأب يا الله لغوت أزمان اللج يا من له أموره وخنت لي رصايا رزاق يا الله فتات لي كل بعث بن كنت ذاتئا لأوليائك يا فتاة يا الله علمتني القيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسي علمت يا الله خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأدار يا الله بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستي دارين يا الله بذاك يا باسط الأعمال لي بريضا فاذكر مباستي دارين يا الله قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله رفعت يا رافع الدارين مرتبته بلا انقفال بفضل ate murid fa ñu wàcce woon démb fa ñu wàcce woon démb ate murid ate murid ate murid يا الله أنت المعز الثلاثي لا ستعيسة خلا معيزا واحد بل فيك يا الله أنت المسل لاسي صلى ستي الإنس والجن سيطان يا الله أنت سميع لاسي
ناجته سمانا وبالمسارات لي قد جدت يا الله أنت البصير الذي لغاد جملة ما jaajëf sëñ Bass jaajëf. waaw. Bass yàlla na sa taxawaay yàgg. yàlla na nga sutteeku. maa fas ak kenn naa fas sama bopp noonu. ma ne yow loo bëgg ma fas yow loo bëgg ma fas. waaw Fall. waaw Louga la wala fan. jëf. waaw gis nga leen nii. ah Bass Thiam borom Louga. Bass a ngi nii. Bass doon na bu yàgg. Fatañu caméra yu Bass fatal kii yow fatal. Photo Moussa ma def vidéo. maa ngi vidéo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñoo ngi sant Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di jiital cant gi ci moom ak i nuyoo nag jëm ci mboolem ñoo xam ne daje nañ fi di jël cant goo xam ne di ko delloowaate ci ñi nga xam ne dañ fay daje di xamle ne it Serigne bi barab yi bi mu koy taxawal te liggéeyal Serigne Touba rek la. kon nag biir nañu ne kon am nañu tawfeex tàbbi ci biir liggéeyal boo yéen jooju nga xam ne da ko amoon ngi liggéeyal Serigne Touba kon loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax di leen xamal ne nag coono bi sëñ bi daj duñ fi liggéey mukk ba jege ko waaw sëñ bi am na bis boo xam ne jóge na Touba ñëw ba ci yoon wi ànd ak ñetti nit bi oto bi ñëwee ba ci yoon wi dafa ngiroo ba mu ngiroo dafa summi dara ji mu soloon wékk ko di puus nga xam ne di puus oto bi ba mu tàkk moom sëñ Cheikh waaw sëñ Cheikh nga xam ne coono bu ne daj na ko ci barab bi te lépp lu ñu doon sàkku mooy ngërëmal borom Touba rek kon nag bu ñu amee tawfeex yi nag mu dem ba lii taxaw mu tàbbal ñu ci biir yéenam jooju kon mën nañoo sant bu baax a baax waaw te sëñ Abdoulaye mas naa wax ne sëriñ bi ku am tawfeex da nga ko liggéeyal moom sëñ Cheikh waaw moom ngërëm yi daje ci moom dafa bëri borom ngërëm ne boo koy liggéeyal sa xel war naa dal waaw moo tax suñu xel dal na bu baax daal waaw te biir nañu seen xel dal na yi waaye nag loolu dañ ko bëgg a baaxee rek mbokki taalibe yi waaw nga xam ne sëriñ yi moom liggéeyal ko am na yaakaar waaw te ne biir nañu ne loo ko jox Sëriñ Tuubaa jot waaw loolu moom lu ñu leer la waaw moom ñu ngi ciy sant bu baax dañu ko yemale foofu suñu diggante ak Louga nag ku demee si Ibrahima moom Sëriñ Tuubaa dafa ñëw boole mu yàgg te doon ànd goo xam ne dafa yàgg te ñu ànd nag ànd ngir jëmi Sëriñ Tuubaa rek waaw ndax moom lu dul sëriñ bi ñoru ko loolu lu ñu xam ba mu leer bi nañ te it ku mën a lijjanti la ndax am na at moo xam ne Tuubaa bañ demee ba mu lëj te nañu liggéey ca kër ga moom mi moo indi xalaat boo xam ne bañ ko toppee lépp a jag waaw wax dëgg yàlla loolu duñ ko fàtte mukk ñun ñëpp li ko yaare yi biñ dalee ànd ba léegi saa yu xëyee moom amul soxla ci waañ amul soxla ci la ñuy taxawal ci kër gi moo tax loolu yi moom ñoo ngi ciy sant di sant nag waa Louga yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi ndax yëf yi yàgg na ak it li wër Louga waaw yëf yi moom yàgg na loolu waaye nag pas-pas lañ ko àndee waaw moom loolu bir nañu ndax fa ngeen di jógee yëg nañ fi yoon yoo xam ne jóge ngeen fa timis yegg fi 4 heures du matin 5 heures du matin te terewul nag saa suy liggéey jotaatee mbooloo mi du yëpp waaw kon nag moom xam nañ ne kon pas-pas moo leen jindi fii waaw ñoo ngi sant bu baax daal di sant nag Serigne Cheikh Serigne Saliou Mbacké yàgg fi te ànd ak wér te ñu làq ay ngërëmam waaw te moom it ñu ñaanal ko naal yi nga xam ne naal na ko ci liggéey ummatu rasulillahi yàlla na suñu borom nangul ko waaw te ñu ànd ko Rasul
muy Cheikh Abdoul Ahad moom sëriñ Modou mu sëriñ Abdou Khadir di ndawul sëriñ bi di doomam di jëwrinam bisimilah barke borom Tuubaa aousubillah bisimillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah amma baad ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santal sëriñ Tuubaa ñoo ngi ñaan sëriñ Saliou Mbacké yàlla na ko suñu borom dolli ay ngërëm dolli ko ay leer yàlla na ko suñu borom fayal sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko te bàyyi ko comme xelam may ko jàmm may ko tal ñu yàggale naa li sëriñ Saliou yëpp bari yàggale naa li boppam moom njabootu sëriñ Saliou yëpp kon ànd ko ak ñoom ñi ngi nuyu mbooloo mi yëpp waaye nag seeni jëwriñ ci la ñu jaarale nuyu mënuñoo ko lim ginnaaw sëñ Moustapha jaaroon nga ca seeni tur ca woote ba lu jar ñuy baamu ñëpp waaye ñi ci gën a fës ñi nga xam ne ñuy toog bàyyi siru ñu suñuy waajur bàyyi siru wadd ngi nii sëñ Moustapha Guèye Tanéful mi ngi suñu ñaari jëwriñ yi sax na mooy sëñ Ibrahima Darame ak sëñ Xaadim Tine waaw boo leen tuddee rek tudd nga ñi ci des ñëpp ay cadre la ñuy leeral tuuti rek waaye kaddu yi say kaddu yow sëñ Moustapha waaye nag ay leeral rek la ñuy leeral buñ noppee ñaan ndax ñun dañ fee teewaayu sëriñ bi yow ngay ndawal sëriñ bi di jëwrinam mu yabal la boole noog yow ngir nu gunge la am na leeral yoo xam ne day baax tuuti rek ñu leeral ko ndax day am njariñ mooy barab bii day barab boo xam ne sëriñ Tuubaa moo ko tànnal sëriñ Seex maanaam gépp fii la ko def lim liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp fii la ko liggéey muy barab bu ko ñor lool ci biir tànn googu moom ñun ñii mu fi indi mooy jëwriñ yii li ko tàmbalee ci sa jëmm ji ba ci ñi nga limoon ñëpp moom moo leen tànnal boppam yabal leen fii kon ñii ñëw fii sëriñ Seex moo leen tànnal boppam maanaam yabal leen fii te it jamono yi mi leen fi indi boobu barab bi neexu ci ñëw xam na li fi nekk lépp waaye wóor na ko ne moom lu mu nekk danañ ca nekk ak moom te it lu mu metti duñ dem bàyyi ko waaw suñu yoon yu njëkk ya dañu daan booleeg sëñ Mbay Jóob comme fii nga taxaw sëñ Mbay Jóob moo fi doon taxaw yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko allahumma amiin dëkkal ko ci àjjana yi gën a kawe allahumma amiin te boole ko murid sadex yi allahumma amiin te it sàmm njabootam amiin allahumma amiin te dimbali nu bañ jaar ci ay tànkam allahumma amiin sëñ Mbay Jóob royukaay la wallaahi noo ngi xool ci moom di dox nam di jéem a doxee nam doon doxe doonte mënuñoo yegg ci moom waaw mook Serigne Saliou moom sëñ Abdou Lahad moom it ci ñu daan booleel la bokk ñuy ànd di ñëw fii ci barab bi daan ñu booleeg Serigne Djili doomi Serigne Cheikh mu sëñ Saliou daan ñu booleeg sëñ Abdou Khadim mu sëñ Cheikh mu sëñ Saliou lu bari ci njaboot gi daan nañu booleeg ñoom ñuy ànd di ñëw fii di bokk toog jotaay bi bu nu toogee ab diir nag gisatuñ leen loolu li muy tekki rek moom la ñuy leeral te mooy liggéey bi dafa yaatu te fenn fu ne bu fekkoon ne suñu borom may na jëmm may na kenn mu xar jëmmam def ko ay jëmm yu bari kon fu liggéey bi nekk rek jëmmam dana fa teew waaye nag nit fu doomam teew jëmmam fa ne gannaaw liggéey bi dafa yaatu nag te fenn fu ne jëmmam war faa teew moo tax njaboot gi ma doon àndal mu yebal leen ci yeneen i barab ñuy taxawu li nga xam ne moom la ñu taxaw mu ne ma nag gannaaw yaa ngi ñoom yéen a yem ci man nit ki la yar ba ngay am juróomi at ba nga doon mu kàllaf xamoo sa ndey xamoo sa baay moom maa la yar mooy sa ndey mooy sa baay tax na wàccuwaayu doomam lanu jox moo tax boolewuñu keneen waaye ñoom lañ doon àndal léegi nag mu yàbbal leen ci yeneen i barab yu mel ni ñu taxawal ko fa mu ne ma ne kon sëñ Mbay Jóob moomu bul def dara te diisoo woog moom kon àndal ak moom bu boobaa loo wax maa ko wax
sëñ Bay nag du ku ñuy wax kenn maanaam liggéey na ba wàcc ku yàlla gërëm sëñ Bay ay wax duñ ci sori lool mënu si ci wax dara loolu mu doon taxawee nag yow mi yaay ki ko taxawee sëñ bi sëñ Moustapha Diakhaté mii la tànn muy jëwrinam boole ko ñun ñuy jëmmam ci wetam di ko wéttali jëwrin yi nga xam ne nag moom la limoon seenu tur tañ daje fii ci jataay bii jëwrin yooyu mooy ñi nga xam ne ñoom la sant liggéeyu Touba Darou Salam bi ma wéttali sëñ Moustapha ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi loolu rek la ñuy leeral buñ noppee daal di ñaan di xam le ne woote bi moom yëg nañ ne moom wuy si nañ ko alhamdulilah wuy si bu kawe njort li sëñ bi doon def loolu yëpp def nañ ko kon nag sëñ Moussa dañ lay daal di bàyyi kàddu gi rek nga daal di yeggale li nga xam ne moom la sëñ bi yóbbanti woon ndax ñun ñaan rek nu waroon waaye lii leeral yi liñ ci jublu rek mooy ñi fi ñëw xam fi ñëw mooy fan ak li ñu fekk si mooy lan maanaam fii pàkk la bu sëñ Tuubaa nangu ndax sëñ Cheikh moom kenn du nattable lan la def ci diini lislaam kenn du nattable lañ la defal sëñ Tuubaa lépp lu mu mës a defal sëñ bi nag fii la ko def te liggéey boobu ca la ne fa tey loolu nag xam ko day tax ñun ñu xam suñu ñaq bi fan lañ fii mi tàbbi fan la waaw leeral yooyu rek lañ ci doon indi waaye kàddu yi moom say kàddoo ndax yaay suñu jëru ñun ñëpp bismillah yéen mbooloo mi fi teew waaye di jiital ci nuyoo bi ak cant ak ngërëm ci jëwriñ yi nga xam moom la ko sëriñ bi booleel te ni ma ko waxee rek nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk limoon nañ la waaye ni ma ko waxee muy suñ bàyyi sëñ Asiru Wàdd mii ak sëñ Ibrahima Dramé sëriñ Xaadim Tine sëriñ Jililoo sëriñ Ibrahima Ngom ak sëriñ Moustapha Guèye ak sëriñ Maguette Lo ak mboolem dongay tërbiye yi nga xam ñoo jaaroon ci daara ji te di ay jëwriñ ñenn ñi di ay dongo yoo xam ne dañoo ànd ak mbokki dongo yi ci liggéey bi sëriñ bi nee na mi ngi leen di jotli ak cant ak ngërëm ci ndigalul sëriñ bi di leen dolli ak ñaanit di leen wax ne liggéey bi de benn koy jub dafa woote woon ngir yàlla ak yonent bi jëmmi sëriñ Tuubaa ngeen wuyu si ko ngir yàlla ak yonent bi jëmmi sëriñ Tuubaa defe ko na ko sëriñ bi bëggee mi ngi ñaan ngeen dajee ci seen fajuk aju yéen ñëpp ci barkeb sëriñ Tuubaa di wax ne nam ko bëggee woon defe ngeen ko ni sellal ngeen ko di wax ne ndimbalul yàlla munta weesu dib taalibe waaye nag sëriñ Saalihu di la liggéeyloo ngay jot ndigalam ndimbalul yàlla foofa mën koo kawe ndax dañ daan wax naan kat jëmmi sëriñ bi kenn la ci yàlla ak yonentam waaye jëmmi sëriñ Saalihu it kenn la ci njabootu sëriñ Tuubaa waaye jëmmi sëriñ Seexum sëriñ Saalihu mi ñu yàlla boole it kenn la ci njabootu sëriñ Tuubaa gépp kon nag su ngeen amee tawféexe nu am tawféexe di jot ndigal muy jaar ci sëriñ Cheikh mu sëriñ Saalihu di jaar ci sëriñ Abdou Lahad mii nga xam ne noppik sëriñ Saalihu la di doomi sëriñ Cheikh di ñëw ci noonu kum liggéeyloo woon rek bu la santee gërëm la am nga ngërëmul sëriñ Saalihu am ngërëmul sëriñ Abdou Khadir ñu wëlbatiku mu wooñu ci ndigalul sëriñ Cheikh ñu boole am ngërëmul sëriñ Saalihu am ngërëmul sëriñ Abdou Lahad mbooleem njaboot sëriñ Tuubaa gépp am ngërëmul sëriñ Tuubaa am ngërëmul yonent bi am ngërëmul suñu borom te ngërëm ko am loo bëgg mu wut si la dutoo wutati dara kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb sëriñ Tuubaa suñu borom defal ñu tawfiix ngërëm loolu ñu jariñoo ko ci barkeb sëriñ Saalihu nee na mi ngi leen di sant bu baax di sàkku nag ñun ñëpp ñu maase ñaanal sëriñ bi moom mi nu defal tawféexe loo xamante ni jomb na ab ku ko yàlla dimbalewut jomb na ku am murit jomb na dara jombut am murit waaye jomb na koo xamante nii bëgg lu baax di toñ-toñi muy liggéeyal sëriñ Tuubaa kon nag ñu ngi ñaan suñu borom wéral ko te yàggal ko tam wax na léegi ne naali sëriñ Saalihu yi xaajut ñu ñaan sëriñ Cheikh yeggale ko te naali boppam ba yeggale ko te ànd ko ak moom ci barkeb sëriñ Cheikh nee na liggéey bi ni nu ko bëggee woon defee nañ ko ni mi ngi sant mbooleem
ku fi yónnee sa oto mbooleem gox yi mbooleem barab boo xamante nii jëwriñ jañ fa tegoon yabaloon nañ ko ca ndaw ya fa ne mu wax ak ñoom yabaloon nañ ko ca ña fa yor lu jëm ci luy jàppandal liggéey ba mu wax ak ñoom nañ ko defale sëriñ bi nee na gis na ko mi ngi ciy sant di ci gërëm rawatina nag ñi nga xamante ni ñoo yore woon wàllu oto yi ñu indi muy mbooleem koo xamante ni gox ba nga nekk am na ko la fa jëlee kañ ci gën a ràññi nag di Cheikh Abdoulaye Ndiaye ak sëriñ Bara Seck mi nga xam ne yàlla dogal na mu indi sëñ Assirou mi ak sëñ Abdoulaye Ñeng mii ak mbooleem tundi Louga yeeg yëpp rek kenn ku ci nekk na nga def ba njaboot ga ñëw ak na ngay def bañ dellu nee na loolu lépp mi ngi ciy sant di ci gërëm walif liggéey bi kon nag nee na liggéeyub sëñ Tuubaa dooñu lislaam la toolub lislaam nag du luy jeex Mbàkke na ma la ko waxe woon daaw nun day ay surga lañ ak mbaami sëriñ bi lañ saa su sëfee duñ onk duñ yoxe te danañ dox ak moom ba fa mu jëm ndax kàttan ga ma nga ca loxoom saa su sippee dañuy toog di sant tey ñaan yàlla mu gaaw sëfaat ñu ndax xam nañu bu ñu sëfee rek ndimbal ñëw na kon nag Mbàkke fii ñu toog soo ñu yeewaatee fii wallaahi xasim ne jug leen ngeen for gi tax gi mbaa ngeen lay suuf si fii ñu toog fi dañuy tàmbalee dana mel ne ñi ngi doog a ñëw kon nag ñi ngi ñey seedeel ne mbooleem ñi fi toog mbooleem ñi fi nekk maanaam lott naa ci seenu kàddu ginnaaw kàddu sëriñ bi waaye ñi ngi lay seedeel ne ñoom ñëpp ñi ngi jaayantewaat seen adduna ak seen alaxira di ko delloowaat sëriñ bi ñi ngi jaayantewaat seen xol seeni cër seenu xam na ko sëriñ ba waxe woon loxo dëhëra niyaat yi wa ilmi wa xidmati wa rooxi wa jusmaani wa kulli bi laa sugli ca diggante ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Abdou Lahad nee woon na buñ dee ay gora ni mu def yonente bi rek lañ koy def kon nag nanu fas nañ yéenee def ko noonu ci suñu xol nanu dimbale ba suñuy cër rek nañ ko bëggee ñu defee ko ne fa suñ yéenee di xëy ci lu dul am ndigalam fa suñ yéenee ci di gont ci lu dul ndigalam fa suñ yéenee di fanaan ci lu dul ndigalam loolu kàddu donga yi la maa koy wax ñoom ñëpp ñi ngi maase di sant ñoom ñëpp ñi ngi maase di gërëm mboole koog mboolem ñi ñu àndal mbooleem fañ jógee ak mbooleem ñi ñu romb amu ci kenn ci noonu koo xamante ne nii li ne ci yow ba tax ñu ànd ak yow sa bàyyi ko def ci yow wala sa ndey sëñ bee ko def ci yow ñi ànd ak ñoom it amu ci kenn koo xam ànd ak nga ànd ak moom sa ndey ko def ci yow wala sa bàyyi sëñ bee ko def ci ñoom kon lépp ñu ngi koy delluwaat sëñ bi di ko sant di ñaan yàlla mu yàgg fi te wér te di ko xamal ne nag jekki nañ ci lépp lu mu mën a doon nanu gën a dollee ñi ngi gën a sàkku ci moom ak ñaan gi nag mooy gën di jekku ndigalam ñi ngi ñaan mu ñaanal ñu ñun ñëpp ñu maa si gën a jekku ndigalam di ko xamal ne ko barab bii day Mbàkke maanaam fu mu ñu fi wooye rek yëg nañ ne daanaka dañoo tàbbal àjjana te buñ koy génnaat di dem dañuy tiit ndax dañuy xam ne dafa mel ne ba dafa mel ne rek maanaam sunu maam Aadama mañ génne woon àjjana di ko delluwaat ci àdduna suñuy ñëw dañuy mel ne ñi ngi tàbbi àjjana waaye suñuy dellu dañuy tiit ngir loolu kon nag nanu dimbale ba yëg-yëg yooyu ñuy am ci barab bi mu saxal ko ci noonu ba fuñ fiy ñëw dañuy gën di dolli ko waaye duñu wàññi ko mukk kon nag ñoom ñëpp ñi ngi maasee seen i xol di sant sëriñ bi di ko ñaanal waaye nag di la sant Mbàkke di la ñaanal ci jëwriñ gi ñu sëriñ bi tànn gim lañu tànnal ndax sa ngërëm ci noonu mooy ngërëm mooy ngërëm lu daj fépp ndax liggéeyal ku yàlla gërëm da lay gërëm ka ko gërëm la ba mu àgg suñu borom kon lu ngërëm li gën a yàgg lu ngërëm li gën a gudd rek si Mbàkke yow su ko yamale woon suñu diggante ak moom danañ am ngërëmam danañ jàll waaye nag sa ngërëm tawféex lay doon ci ñun ndax danañ am ngërëmul mbooleem njabootu Sëriñ Abdou Khadir am ngërëmul mbooleem njabootu Sëriñ Saliou ba noppi nag wëlbatiku na ku am ngërëm yooyu am nga ngërëmul mbooleem njabootu sëriñ bi te ku am ngërëmul njabootu sëriñ bi am nga ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku am ngërëmul yonent bi am ngërëmul suñu borom yàlla nag ku mu gërëm duutoo wuti dara fa nga toog la ngay nekk ku bëgg ngërëm mbaa ku bëgg dara dana la wut si mbaa nga seet si la loolu nag Mbàkke ñu ngi la koy sant baax a baax di ñaan suñu borom yàggal la fi nga yàgg jot ngërëm li di ñaan yàlla ak yonent Sëriñ Tuubaa ñu yàgg sa ginnaaw tey nga jàgg ñoo jot li ndigal li ñu ànd koog yow ba mu doon loo xamante ni dana bokk ci kiimtaani sunu borom yi ñuy wax ci sag yàgg ak yàggug sëriñ bi ak yàggug ndigal gi suñuy loxo di ñaan sunu borom nee na mi ngi ñaan sunu borom faj seeni aju yi ñëpp adduna ak alaxira di leen ñaanal ngeen sax ñu am tawféexi sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba dajeeg loolu yi muy wax ne képp koo xam yaa ngi sax ci di ma liggéeyal may sax ci faj say aajo yàlla noonu ko yàlla Sëriñ Tuubaa defal ci barke Sëriñ Saliou wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf